moom lañ fi gis ay sànnante lii ay sànnante xeer ñoo fi am écoutez ay sànnante xeer ñoo fi am écoutez protéger le président lii ay sànnante xeer la xeex ñoo fi am attention gis nañ lii ay sànnante xeer la ay sànnante xeer ñoo fi am gis leen ni vous êtes en direct lii ay sànnante xeex moo fi am xeex moo fi am il va protéger le président c'est normal ay xeer bu jógee on protège le président c'est pas normal on avance ñu gis ay xeer bu jógee gis ngeen il va protéger la voiture du président il va protéger la voiture du président c'est pas normal vous avez vu toutes ces choses là ils ont protégé la voiture du président vous l'avez vu c'est pas normal voilà président dugaat na gis ngeen garde yi génn nañ ngir gérer situation bi garde yi génn nañ gis ngeen ni ñu escorté auto président de la République du Sénégal gis ngeen yoo xamante ne dañ koy nommé ay ligne du président vous avez vu tout ça pour vous dire que lii mësuñ ko gis voilà il protège actuellement la voiture du président voilà le président génnaat na le président génnaat na président génnaat na ngir saafonteeg askan wi président génnaat na ngir saafonteeg askan wi encore président génnaat na ngir saafonteeg askan wi